may nuyu nag bokki taalibe yi fi tey yëpp dina xamal ne dama doon wax rek laay waxati xol sedd na xel dal na ndax biñ leen woo wuy si ngeen te li ma leen wax ne wolof day wax ne nan ko def ju ne nan ko njëkk nan ko wax moo koy njëkk kon daje ngeen ngeen ñu wax ko jawriñ yi dafa naa ne jawriñ yi ci ëpp jël nañ kàddu wax nañ seen xalaat ci liggéey bi te lu koy doxal rekk la soññe nañu itam njaboot yi jaboote loolu nag rafetlu nañ ko lool xam na ne itam jawriñ ju bëggoon a jël kàddu tam xat nu muñ bay war dajewaat bu dajewaatee jawriñ yi waroon jël ay kàddu jëluñu ko danañ jëlaat ay kàddu yëpp ndax lépp ñoo bokk lu ñu wax soññaa rekk la buñ dajewaat bi itam dañ koy jéem a def dibéer ji nu jëm buñ magalee magal bu njëkk yi ajjuma gaaw dibéer nu jéem a dajewaat fii nasaat waajaat soññaat ba bis ba gën a jege nu jege nu dajewaat soññewaat nasaat bis ba itam bu nu àggee ci dibéer ji ñu jëm danañ ko waxtaane tënk ko leeral ko waaye liñ gën a jàpp gën ko xalaat defe naa ne buñ ko ñëpp dañ ci juboo mooy ñu def ko bu dibéer ji dellusee bu dibéer ji dellusee ndax benn panu bu safar noo ngi koy xalaat talaata waaye bu ñu ko defee dibéer bu talaata ñëwee dañu ci fekk day fekk nu tàmbali ndax am na lu léegi ko wàcce wax ji ne bis bu njëkk bi ñaari liggéey bi du demee na war a demee dañuy daje ak dinaas rek kon bu ñu ko jàppee dibéer la li bis bu njëkk bi bu ñu ko dajee nas tàmbali altine ñu gën koo song talaata ji doon première safar liggéey bi de mën a tënku bu ca àllarba jaa ñu dem ca bàq ya liggéey bi daal jeex ak université yëpp noonu lañu koy defee kon nag kàddu yi nga xam ne moom laa ciy teg muy kàddu yi soññe yi yéen ñëpp wax ngeen ko bi ngeen toogee ba léegi kenn ku nekk ay kàddu yu soññe rek lay wax lu yombal liggéey bi lu koy gaawal lu koy rafetal te loolu niñ ko waxee liggéey boo xam 2007 lañ ko tàmmale woon mu mel ne dana am fukki at ak juróom ren kon war nañ ko xam li ci des rek mooy fetli pas-pas yi gën a waaj gën ko yàkkali ba lépp lu koy tax a baax lépp lu koy tax a rafet ñu def ko dëkk yi nga xam ne itam ci dëkk bi lañ ajoo te moo ñoo dëkk bi ñoo bokk atte donte fa mu mari nekk ci Touba mook Touba ñoo yem ci moom ndax Touba France sax dañ koy wax di wax Touba Amérique di wax Touba Italie di wax Touba Japon di wax Touba fépp kon fépp ak Touba la waaye na ñun ñi am tawfeex nag di yenn yewwoo ci biir titre foncier sëriñ bii ak dëkk yi nga xam ne mooy dëkk sëriñ bii yëm sañcul woon bi mu fi nekkee yooyu nag dañoo am tawfeex dëkkal sëriñ bi kon ñooñu lañ bëgg ñu jiitu ci liggéey bi ne ko sëñ Mourtala waxee léegi tàmbale Daaru Musti ñoom Mesare ñoom Madina Touré dem Mbàkke Bawol dem Ngaabu Saate ba Njaareem noonu lañ demee itam Ndindi ba Touba Boko ne demee Tindodi ci dëkk yëpp yi wër Touba yëpp ñoo ab bu ci nekk ab quartier la ci biir Touba rek ko atteb Touba la yor kon ña fa dëkkee nañ xam ne ci dëkk bi lañ dëkk nañ fas yéene la ñuy def nun ñëpp nu ànd def ko defee nu yomb defee nu rafet defee nu mat nu am ngërëmul sëriñ bi luñ songati daan ko luñ bëgg am ko loolu rek mooy li am solo kon nag jërë ngeen jëf maa ngi leen sant bu baax dégg naa itam li Modou Abib Diop wax dégg naa li Papa Seck wax ndax liggéey bi sëriñ ab taalib bi ci boppam jaayante la war def ci mbir bu nekk jaayante ak fetli pas-pas dégg naa Papa Seck li ma wax ci fetli gi fetli seen pas-pas ci nu gën a ànd liggéey bi waaye ndax yàgg dañoo wax ne kenn ku nekk am na loo am ci man ci liggéey bi borom sareet yooyu dañuy wax ne ñoom liggéey bi kenn waru leen ci jiitu kenn waru leen ci njëkk ndax kenn gënu leen a jariñoo xéewale sëñ Tuubaa yi mu def ci dëkk bi ndax dëkk yi Tuubaa sareet ba bari na ci dëkk bi lool te sareet Tuubaa li mën a am
saretu fenn mënu ko am bañ na ko bu màggal gi jubee wala événement jub mbedd yëpp lay fees saret yu jógee fa ñu nekk di dugg si ci dëkk bi di sàkku si xewal te dañuy ami xewal delluwaat ci jàmm kon nag nañ fexe ba saret yi ñu fi fekk ñu jàppal leen ci lay waajal bu ñëwee ñu nekk yomb saret yooyu daanañu wax Ousmane Faye mi leen jiite Ousmane Sall mi leen jiite mu wax leen ñoom ñëpp ñu waaj te buy si woote bi ndax am nañ liggéey yu bari lu ñu mën def ci bés ba mën nañ transporter nit ñi leen jëli ci barab leen yóbbu ci barab mën nañuy génne mbedd mi ci barab yi loxo yi te ko génne ci barab yu jege yi yooyu yëpp ay seen liggéey la yoo xam ne dañ ko war def bu ñu nappee itam transport urbain yeeg ñëpp dañ cee war a nekkaat ba lay tax liggéey bi gën a yomb ñu mën koo def ku mel ne sëñ Idi Ka ku mel ne sëñ Pam Mbay ak ñeneen ci garage yëpp ñoom it dañoo war a soññi xam ne liggéey bi noo ko bokk ñëpp a ngi jariñ ci dëkk bi ñëpp a ngi bokk taqal dëkk bi ñëpp la dafi jëfel ndigalul sëriñ bi war te sëriñ bi moo santaane ñu seetal dëkk bi balaa gën sëriñ bee ñëw kon kenn ku nekk jiite mbooloo ci dëkk bi ku ne donte ñaari nit nga jiite war nga wax ñaar ya neen xëy ci ndigalul sëriñ bi ba ci borom kër gi war naa soññi waa këram ci nañ génn ci liggéeyalu sëriñ bi seetal dëkk bi kon ñëpp nañuy génn buñ génnee waajal liggéey bi bu ñëpp jàppee dana yomb lool danaa wax ne dëkk bi kër lépp dëkk nañ ko kër gu nekk ay mbooloo ca dëkk te kër gu nekk kër yu néew moo ci mat téeméeri meetar kon kër gu nekk ña ca ëtt bi dëkk kër ga bu ñu seetalee biir kër gi génn seetal buñ kër ga kee def ko ñëpp dañuy daje dëkk bi daal di set te kon buñ ko setalee oto yi ñëw ñu tonni ko barab yu roqee saret yi génne ko loolu rek mooy nas bi jëw yi ñi nga xam ne ñi ngi wax na oto yi ñëw nañ leen ko teel a jox nañ liggéey nun ñii noo leen gën a bëgg liggéey bi teel a tege ci yoon nu yeewi ko waaye ñoom nun ñëpp noo bokk liggéey bi noo bokk dafa nekk xam nañ ne lu yeex a jot oto yi du tagee ci noonu ci oto yi lay tagee loolu it sëñ Moutalla si wax na ko Mour Habib na oto yi teel a ñëw sabar si teel a ñëw te ko sabar bu ñu jox ndigal nga dem liggéey def lañ la wax loolu bu amee oto yi dinañ teel a jot oto yi waaye oto yi tegewut ci ña koy joxe ci ñuy ñëw ci lay yeexe bu ñëwee rek ñu joxe ko oto yi defaluñu fi dara te dem liggéey bi jeex mënu gënal mënu fi ndax mënu fi bàyyi noo ko fi bàyyi nañ xamaale loolu xam ne liggéey bi na bu gone yi teelee ñëw te ñëpp marché ci ndigal li kenn ku ne ànd ak kañ la booleel ñu dem liggéey bi dana yomb lii sang jaañ doon wax itam mboolem oto yi téyewuñ ko doyewuñ ko dara ñi jiite mbooloo yi itam ñoom la ñuy jox oto yi ñu dem liggéey ci oto yi nu mu mën a toll bu ñëwee dañ koy joxe mu dem loolu moom ci la ñu fekkoon waaye gannaaw ñoom ci ñi yor liggéey bi lañ bokk ñiy doxal liggéey bi lañ bokk nañ ñëw ñu soññaa rek na ci liggéey bi rek waaye nañ def nanga muy tax mu dox te nga bokk ci loolu du doxal ab liggéey ki ko ci bokk bu xamee li koy tax a dox da ñëw nekk ca nañ ko def moo gën a wër taxaw fee naa def leen ko léegi nag ñëw leen yéen ñëpp ci liggéey bi nga bokk ko taxawoo bokk ko saytu bokk ci yitte bokk ci pas-pas bokk ci yéene lépp sotti nañ ko bëggee sëriñ bi lim sandaane ñu def ko noonu itam nin bëgg noom ko fa la bu ko defee ñun ñëpp ñu delloo ngërëm delloo ko cant delloo ko ak aju faju te loolu mooy li ñu tax a jóg te mooy li ñu amal njëriñ tey mooy li ñu amal njëriñ ëllëg jërë ngeen jëf ñoo ngi sant ñëpp kon bu ñu àggee ci déwén ñu teel a ñëwaat waxtaanaat tënkaat ba lépp jeex asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala